salaamaaleykum góor gi na nga def yaa ngi si jàmm man la Macky Sall dafa mel ni dama seetaan sa benn vidéo là-bas Tivaouane nga si ànd ak ki nga xam ne moom la ñuy tuddee Ousmane Sonko yow la wala du yow. waaw salaamaaleykum Macky Sall man yow yaay ban Macky Sall man xawma la de Macky Sall man nga. man la Macky Sall président de la République Serigne Marème Faye baayu Amadou le gardien de la constitution élu au suffrage universel man la le président Macky Sall. Man kat damaa jékki-jékki rek ngay vocal yi kat dama ci jaaxal kon président da ngay vocal man de defoon naa ne bokkoo ci ñi nga xamante ne dañuy vocal waa loolu la woon lan la. dafa am benn photo bu ma gis ci internet bi benn vidéo nga mel ni yow yaa si nekk parce que dama doon xool ci profil yow ma ci laa gis sa kii mu mel ni yow yaa si nekk yow la wala du yow ci Sonko di wax ngay jooy. man sa photo bu mel nan la wan ma photo bi ma xool ban photo la photo bu mel nan la nan la photo bi mel bëgg naa koo gis wan ma ko. photo yaa ngi nii ma gis la ngay jooy nii loolu di kii lu waral jooy lan moo waral jooy photo yaa ngi nii gis nga ko. waaw Tivaouane la waaw kii de mana de Tivaouane bilaay barke seex lii de du ma ko fàtte mukk Tivaouane. dama doon laaj ndax garde yi dañ la dóor wala dañ la kaata wala ñu weq la way la luñ la def ba waral jooy quoi parce que aussi tamit jooy yi nga xamante ni bii moom ngay jooy fii jooy yu metti la bu fekkente ni bii dañ la gaañ wala ñu weq la ma pour procureur je vais saisir procureur directement pour ñu lijjanti biroom dañ la gaañ. déedéet gaañ ñu ma de wallaay ndeysaan wallaay gaañ ñu ma gàdd yi defuñu ma dara gaañ ñu ma de wallaay. d'accord mais bu fekkente ne bi ñoom d'accord xam naa ne am na terroriser nañ nit ñi ba kenn mënul wax mais bu fekkente ne bi dañ la gaañ wala ñu ñoppati la wala ñu ñëw fekk ci sa place yàqate ko ba tax ngay génne rongoñ yi nii di jooy nga wax ma exactement c'est quoi le problème après je vais régler ce problème là lan moo waraloon jooy. président jooy mu sell mi la mu sell mee doon wax Ousmane macha allah fii mi ngi wax ni ñu war a yoreem réew ak nu am réew war a doxee dama toog xool ndaw ñi bi ma xoolee xale yi ñee leen ma ne waay gone yi ñee naa leen ndeysaan ku mel nii gëjoon dañ ko am ca Mamadou Dia loolu rek laa xalaat jooy waay bu sell bi moo doon wax. sëñ bi man la Macky Sall ma ne man maay wax ak yow man la le président Macky Sall man maay wax ak yow pour gis loo xamante ne bi daf man naqari gis mag moo xam ne dañ ko dóor muy jooy may wax ak yow nga naan ba mu sell mi ban mu sell mi jooy yi léegi yow waxal ne kii man bon je vais prêt pour vous dédommager jox la loo xamante ne bii mosoo ko am boo bëggee mën naa la jox benn 100 millions da ngay wax rek ne dañ la doon dóor. président 1 milliard du tax baax la demel mu sell mee doon wax keroog Ousmane ay Ousmane Sonko kii mu sell bi laay mu sell maa ngi ay Ousmane Sonko mu sell bi. neexul mais dama defoon ni feebar bi xale yi la dal mais yéen mag ñi ginnaaw dugg ngeen commencé jël li nga xam ne moom la ñuy tuddee virus bi il faut que yéen ñëpp ñu ñàkk leen parce que lii nga xamante ne bi moo ngi commencé di law si réew mi buy wax xale yi di tëb di dal di ñammi yemoon ci xale yi boobu garaawut mais buñ demee ba nga xamante ne mag ñaa ngi ciy commencé dugg di jooy il faut que ñu vacciner leen yéen tamit il faut ñu ñàkk leen.